alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyi rahma wa kashifil umma wa shafi'il umma sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyamah. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo rajo télévision bu wal fajri yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu bi gën a tedd gën a sell gën a yell muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kartanal yàlla fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci seen nidaatu rahman. nidaa bi mooy assaaminu wal isruun ñaar fukk ak juróom-ñett ci xoote yàlla yi. bii nag moo nekk ci première suratul maida mooy première aaya ba mooy première xoote ba muy yaa ayyuhal lazina amanu awfu bil uqudi. kon suratu nisaa yi jeex na, suratu ala imran jeex na, suratul baqara jeex na. maa ngi yow ci ñeenteelu saar muy suratul maida. kenn du yàlla ci mën a doxalin. saar wi njëkk ci alquran gannaaw fatiha mi ngi ko tuddee nag, muy wane ni sama téere bii animaux yi sax négligé wu ma leen ci. saar wi ci gën a gudd gën cee bëri ay xàtte njëkk a wàcc ci madinatul munawara nag yi laa ko jagleel yéen animaux yi. su ma ne nag yi nag xar yeeg bëy yeeg ganaar yeeg lépp dugg na. kon yéen négligé wu ma leen sax ci sama téere bi. bu ñaareel bi mu jël benn famille bu màgg bu tedd bu ñu tuddee ala imran tabarakallahu. yonentu yàlla Iisaa ak njaboot ga ak waajur ya Xanatu bintu Faqut ak Imraan borom këram ga ak la ca soqee ko mu ne yéen laa tuddee sama téere bi. wane ne kon li tubaab yi def tey ñoom ñëpp ci yàlla dong lañ ko royee. jël ay rii ak ay mbedd di ko tuddee ay nit ñoo xam ne dañoo marqué seen histoire ci seen dund. ñu ne fii de mooy Angle Blaise Diagne, fii mooy réewu nangam galandu ak yu mel noonu xam ne liggéeyal nañ seenam réew. su boobaa tamit yàlla tamit jël na ñu marqué seen dund di ala imran mu tuddee leen saaru lëmm ci alquran. waaye tamit mu ne fàttewuma jigéen ñi de. société boo dem jigéen ñi bokk na ca ñi ca gën a góorgóorlu gën caa taxaw ñu gën leen caa néewal doole. yàlla ne dañ leen a négligé waaye man négligé wu ma leen. danaa leen tuddee aw saaru lëmm mu ñetteelu saar wi. bi ci tegu nag dafa bàyyi xel tamit jamaadaat yi. jamaat mooy lu xamul rooxu muy maayida di taabul yi nga xam ne dañuy teg ñam yi di ci teg teraanga yi sax yàlla ne ko naa la tuddee saar. dana ñëw ci biir muy suratul maayida. kon tuddee na xayawaan yi muy baqara suratu baqara. tuddee jigéen ñi suratu nisaa yi. tuddee tamit famille boo xam ne marqué nañ seen jamono di doomu aadama muy ala imran. bii nag mi ngi ko tuddee jamaadaat yi muy suratu maayida. suratu maayida gi nga xam ne ci la nidaa ula nekk di yaa ayyuhal lazina amanu awfu bil uqud. gis nga ko saar la woo xam ne mbooleem saari alquran yi moo ci hëpp yaa ayyuhal lazina amanu moom moo ko ci hëppale. boo ko seetee moom saar wi moom kenn rek da nga ci fekk fukk ak juróom benn ci yàlla yoo xam ne mi ngi cay xoote ne yaa ayyuhal lazina amanu yi nekk ci suratu maayida yëpp fukk la ak juróom benn muy 16. dafa nekk saaru madina nga xam ne la gën a bari tasrix yi lay doon. dafay yoonal, dafay ñëw rek di tëral ay loi. saar wi nag wii lamboona ay xatte yu bari. lamboona xatte
pas-pas suñ ne fas nag mooy mbooleem xeeti contrat yi saar wi làmboo na ko contrat yoo mën a wax yaa xam jël na mbooleem embossement yi saar wi jël na ko saar wi tamit jël na pas-pasu journalier saar wi jël na xatta pas-pasu sax mbooleem turuq yi ñëw ne maa ngi ñaan tariqa ñu wax la sax ya nga ne nangu naa saar wi dugal na mbooleem attee jaayante yi ak jëndante yi ak lu mel ni tayleeg yeneen yi ci aju yëpp ci xeeti pas-pas yi dugal na ko waaye mbooleem xeeti gàtt yu ñuy rendi sañ koo mën a lekk ci rendi xar rendi bëy rendi nag loj gëléem tabaarakallaahu yeneen rabbi àll yi ba doom yeeg yi ci aju yoo ci jàpp man koo rendi wax na ko yoo ca mënta jàpp nga rëbb ko téye sa fetal wax bisimillahi xéene jam ko bu deexagut nga rendi bu deexee nga lekk ko noona woobaa saar yi wax na ko saar wi dana jàngale mbiram xarmal pour soobu ci liggéeyam xaj saar wi dana jàngale sëy takk soxna yoo xam ne bokkuñoo ñun diine nga dem takk ab yahudiyatu mbaa nga dem takk ab nasaraaniyatu muy kitaabiyaat yi nga dem takk ca soxna ni ko Sayyiduna Usmaan defee woon saar wi dana ko jàngale saar wi dana jàngale ku murtat génn ci diine ci lan mooy sa atte duggoon ci diine ba ci kanam nga génn yal na yàlla musal ñu ci saar wi dana jàngale attee laab ci xadas laab ci xabas dana wax xadasul akbar ak xadasul asxar buñ ne xadasul akbar mooy sangu janaba xadasul asxar mooy jàpp boo amee ngant nga tiim saar wi dana ko jàngale dana jàngale tamit ku sàcc ban som nga war a sàcc bañ war a dagg sa loxo bi dagg loxo sàcc saar wi moo koy jàngale waaye dana jàngale tamit koo xam ne dafa nekk agresseur di tooñ di yàq di bew di yàq suuf si buñ ko jàppee nuñ ko war a def dana jàngale ñi nga xam ne tamit dañuy yàq suuf haddul baghi wal ifsad fil ardi seen xatte dana ko wax mooy ñi nga xam ne dañuy agressé rek nañ dagg seen loxob ndeyjoor ak tànkab càmmooy jàllawle ko tànkab càmmooy loxob maanaam tànkab ndeyjoor loxob càmmooy mu jeex dana xatte dana jàngale xattey sàngara ku ko naan luy sa xatte ak karsa dana jàngale tamit képp ku gëñ ne billahi danaa def te defoo wala billahi du ma def te def noo war a kafaara sa ngëñ loolu yow jullit bi dana jàngale tamit nu ñuy rayee rab bi nga bëgg a rëbbu ci xarmal nga xarmal ba pare ray rab te yaa ngi xarmal te ñu tere la ko luy saxate dana jàngale nit ku bëgg a dee def testament sama alal ji su ma dee na ngeen jox ñetteelu xaaju alal ba samay doomu ndey wala samay doomi baay wala samay mbokk wala samay dëkkandoor fekk ñooña waruñ laa donn ndax laa wasiyata li waarisin dana jàngale tamit xeeti gëlëm yooyu ñu daan def di ko teg seen bopp albahira toog saayiba toog wasila toog yooyu di ñàkk fayda ñoom xéeféer yi daan ko def dana jàngale tamit xatteeb képp ku bañ a jëfee sharia ci li yàlla wax ñi war koo jëf nga wan ko gannaaw ne man jëfewuma lii dana ko jàngale moom saar wi di suratul maida kon saar la woo xam ne moo xëpp ci mbooleem xeeti saar yi ay xoote yàlla yi ci ay walis na amanu waaye bokk na ci saar yi ëpp ay xatte ci alquran saar wi bokk na ci te atte yoo xam ne tamit fii rek nga koy fekk boo demee xamul weneen saar woo koy fekkaat loolu la gën a bëri le moom saar wi saar wi nag nettali nañu ay xisa yu bari pour ñi mën a waaru dana nettali xisa banu Israil ba ñu àndeeg yonentu yàlla Muusa mu sant leen ne dem leen ngeen dugg baytil maqdis ngir xeex ak jabaabira te ya fa nekk fekk ay ponkal ay wajak mbooloo xam ma seen rëyaay ba yàlla rek moo ko xam mën naa xam nag ni téere yi waxee seen rëy ga rëyeewut ko waaye ku tàppet bu ragalee mën naa gis ku tuuti mu rëy ci ay bëtam mën naa gis lu tuuti mu bëri ci ay bëtam moo tax li ñaan wax naa ne xiwaj ponkalam nit la koo xam ne su bëggee lekk dafay dugal loxoom ci jën ci biir géej gi génnee jën tàllal ko ci jant bi mu lakk ko mu door koo lekk te doomu aadama la loolu xel nanguwu ko waxin la rek rëy na ci bëti ña ko ragal rek waaye ñooñ ñi rëyalee ko rëyeewut ko bari na ci ay xisas yoo xam ne israiliyaat la su ko defee nag mu ne dem leen ngeen xeexi ak ñoom ñu ne ko booy xeexi demal yàgg sa borom ngeen xeexi mbaa yàgg sa mag ji di Haaruna ñun inna haahuna qaaiduna dana ko ci jàngale dana ci jàngale xissa buy junji féttirlu ak bew
gi nga xam ne daloon na leen ñoom banu Israël ak la ca xew ba ngi taxaw di wax Moussa naan ko fadhab anta wa rabbuka fa qaatila inna hahuna qaiduna ak la xew ci mbugal ma leen dal ñeen fukki at yoo xam ne kenn ku ne boo doxee ba ngoon fi nga xëye woon ngay gontee yàlla sadd ci ñoom ak ngëlmande waaye tamit andil leen man noog salwaa xamul joxe dépense mu ciy jàngale ne ku ànd ak ku baax xamul dara lu baax lu la jombati ñeen fukki at amul joxe dépense lekk yàpp ak boisson ànd ak ku baax leen ko may ñoom ñu bon ñooña muy Moussa ak Haruna waaye loo baax baax boo àndee ku bon xamul lu la jombati ci lu bon waaye tamit ngëlmande ñeen fukki at nekk ci coono ba sa mag ja dee ca coono booba lu leen ko yóbboo ñaar ñu baax ñi dañoo ànd ak ñu bon ñële moo tax àndandoor bu bon musiba la yonent bi di ko jàngale di ko misaal ak fuppkat bi bu la safara wala ko timit kenji la àndandoor bu baax mu koy misaal di ko nëre léeg jaaykatu parfum bi bu la laalalu timit xet ga bon ni jëw ci yow mënu ca dara kon yàlla nañu yàlla musul ci àndandoor bu bon bu la mbon jafee demal ànd ak ku bon booy bon doo ko tay bu la baax jafee demal ànd ak ku baax booy baax doo ko tay jikko day wàlle jikko day sàccante ina tibaa tasriqu tibaa la yaaram yi wax dana ci jàngale xisaab ñaari doomi aadama yi njëkk a nekk nit xaabil ak haabil xëccoo giñ xëccoo jigéen ba kenn ka rey moromam ma ak seen jaamu yàlla yaag la ca xaju yàlla nangul kile nangul kële deret ji njëkk a tuuru ci kaw suuf ak xañaan sos ko dana ko ci wax muy fa tawaat lahu nafsuhu qatla axihi fa qatalahu fa asbaha min alxaasirina loolu lépp mi ngi ci téere bi la ci saar wi le waaye gis nga ko tamit saar la woow saar wu tedd la dana jàngale def munaqasa ak yahud yi ak nasaraani ci seen pas-pas yu jeng ya ba ñuy askane yàlla lu xelluwut ci moom ci ay doom yu góor ak yu jigéen ak firi giñ firi kóllëre ya dana ko ci wax ak lakk giñ lakk tawreet ak linjiil ak weddi giñ weddi risalatu sayyiduna muhammad ak la ca nekk ci ak sànkute tëjee saar wi nag ci fàttali leen bisab pang ba dajale jaami yàlla yépp ba dagalee xale yonentu yàlla Muusaa miñ gëmoon yàlla di ko laaj ne ko yaa wax nit ñi ñoom ñi topp la di la jaamu bahima fi a anta qulta linnaasi ittaxisuuni wa ummiya ilaahayni min dunillah qaala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa lii bi haqqin in kuntu qultuhu faqad alimtuhu taalamu ma fi nafsi wala alamu ma fi nafsika saar la wow dana jàngale ay xatte ci ay xeeti gàtt boo xam ne buuma ko xerende mu jaaree ca dee wala mu xegg étape boo xam ne rendi mu dee ñàkk rendi mu dee wala ñu sadd ko xet wala ñu sadd ko ab muul wala xeer rendi mu dee ñàkk rendi mu dee wala mu daanu ci xeer wala mu daanu ci étage wala mu daanu ci kaw camion bi wala oto bi mooy wal munxaniqatu wal mawquzatu wal mutaradiyatu wala sax mu doon mbëkkante loos wa damm Malik di ko tënkee ci maqatilul xamsa yooyu yëpp dana ko jàngale waaye tamit ak gàtt boo xam ne ndeg ment yaa ko lekk ca àll ba xam luñ ca lekk waaye deeagut waaye xegg na étape boo xam ne rendi mu dee ñàkk rendi mu dee Malik ne nag boo rendee doo lekk boo rendiwut doo lekk Saafi yu ne fekk nga fa bakkan ba rendil bu kon daal deret génn na mu wekku rek lekkal gàtt yi njël di ko rendil xiram yi tey tolloog yi ngi tuural géej yi ak yi ñuy séddale ci wàllu karta yi bant ya dana ca wax ak xaj yi nga xam ne ak xoob yi yéena leen jàngale ñuy dem di rëbbi moo tax mu ne wa ma zubiya ala nusubi wa an tastaqsimu bil aslami lépp dana ko wax waaw wa ma allamtum min al jawaarihi mukallibina yëpp dana ko wax wa taamul seen utul kitaab ñam yi xéeféer yi muy yahut ak nasaraan seen ñam yi dagan naa lekk ak seen rendee dana ko wax ak soxna ya dagan nañoo takk wal muhsanaatu min al muminaat wal muhsanaatu min seen utul kitaab min qablikum yëpp dana ko wax dana jàngale tamit su ngeen taxawalee jëm ci julleeg xatta ya ak yeneen ya ci aju yëpp kon saar la wow wu ama am solo la te bëriyaatee imaamul Qurtubi wax na ca lu bëri su ko defee kon nag Qurtubi yu ne na qultu wa faridatun taasiata asara mooy fukkeelu farata yi yàlla santaane mooy fukkeel baak juróom-ñeent mooy wa ida naadaytumu ila salaati dana ko ca wax dana ci jàngale muy noddu ci alquran fi ko yàlla tuddee noddu tabarakallahu fekk na noddu ci alquran ci saar wi rek nga koy fekk amma jaa nag fi suratul jumaa kooku nodd ak suratul jumaa rek ida naadaytum ila salaati yu mel noonu wala yaa ayyuhal insaanu ida nuudiya lis-salaati min yawmil jumaati fasaw ila zikrillah foofa moom nodd ak hajjuma la wax waaye nodd ak waxtu juróom yi fii rek nga koy fekk
kon maayida ngoog mooy boo demee jubayru nun nu fayri mu ne maanaam Aïcha dugg na ci man laaj ko ne ko ndax jàng nga suratu maayida mu ne waaw mu ne mooy saar wi nga xam ne moo mujj a wàcc innaha axiru ma ansalallah fa ma wajadtum fihi min halalin fa ahiluhu wa ma wajadtum fiha min haramin fa harrimuhu wa ma wajadtum fiha min halalin fa ahiluhu mu ne mooy saar yu mujj a wàcc lu ngeen ca fekk muy lu daganal leen ko lu ngeen ca fekk muy lu xaraamal leen ko bi mu wàccee ci saar wenn saar wàccaatu li la Aysatu wax te moom la gëm kon saar la woo xam ne wu tedd la saar wi nag di suratul maayida yàlla ubbee ko yaay wàlla si na amano madina la wàcc mi ngi wàcc gannaaw bi yonantu bi gàddaay see madina ñenn ñane déeréet Makka la wàcc waaye li gën a wér madina la wàcc moom saar la wow boo jëlee limi aayaam yëpp 120 la téeméeri aaya la ak ñaar fukk moo tolloog makkiinu boo ko jëlee daal makkiinu la ndax miim 40 nga jël kaaf 20 muy 60 fële tamit nga jël maanaam yaa 10 nuun 50 ñaari 60 lay doon muy 120 moo tolloog famu ji firi gémmañ 120 la moo tolloog taxaamu ji firi ñam 120 la kon saar wi tamit 120 la waaye boo jëlee li muy baatam yëpp ñaari junney baat la ak téeméer ak juróom-ñett ñeen ngeen ne déedéet ñaari junney baat la ak juróom-ñetti téeméer ak ñeent looloo gën a wér ñaari junney baat ak juróom-ñetti téeméer ak ñeenti baat la saar wi làmboo ci ay baat boo jëlee xarafam yépp fukki junney xaraf la ak benn ak juróom-ñeenti téeméer ak fanweer ak ñett moom la saar wi ëmb ci ay xaraf ëmb la le ci ay baat ëmb la le ci ay ayaat tuddee nañ ko suratu maayida dafa làmboo xissatu maayida muy taabul bi ñuy def ñam xawaari yu na ya di nitu yonentu yàlla Isa ya ñoo sàkk woon ci Isa ne ko dañ lay laaj ndax sa borom mën nañoo wàcceel benn taabul bu def ñam ci suñ kanam ñu di ko lekk ay siisi la ñoon lekk rek lañ bëgg ñenn ñene déeréet ndax yow xam nañ ne sa borom man na ko waaye ndax jaral nga ko pour mu wàcceel ñu benn taabul bu ñuy lekk ñaari firi yëpp baax na hal yastatiu rabbuka mooy ndax sa borom man na waaye wala hal yastatiu rabbuka ndax jaral nga sa borom an yunzila alayna maa'idatan mina samaa'i mu ne qaala taqullaha in kuntum mu'minina bu ngeen ragalee yàlla bu leen laaj miracle bu leen laaj kawtéef ndax yàlla musul wàccee miracle ci ab yonantu mu indil ko aw xeetam xeet wa weddi ko du ba yàlla xalak na leen lii moom yàlla man na ko te man li may doxadi jaral naa ko yàlla pour mu def ko damay ragal bu leen ko indilee ngeen weddi ko bu ngeen ko weddee mu wàccee ci yéen mbugal ñu ne ko na ñëw luñ wax qaaloo nuridu an naakula minha wa tatma inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna alayha min ash-shahidina waay na lekk gi ñëw rek nekk ci taabul yi ànd ak kuddi yaag la ci xaju lépp ñu lekk ca suñ xol dal suñ xol bi mën a dal ñu xam ne yow mii yàlla la yónni loolu dëgg la ñu bokk ca ña koy seede ci la yonentu yàlla Isa jàpp ba sel ne qaala Isa ibnu Maryama allahumma rabbana anzil alayna maa'idatan min as-samaa'i takun lana iidan li awwalina wa axirina wa ayatan minka warzuqna wa anta xayru raasiqina ne yow yàlla daal wàcceel ci ñun taabul bu bàyyee ko ci asamaan boo xam ne dana nekk feet ñeexal ñun ñu jiitu ak ñu mujj mu nekk kawteef gu bàyyee ko ci yow nga wërsëgal ñu ko yaay gën ci ki ñuy wërsëgal ñi yàlla ne ko dégg naa sa ñaan gi qaala allahu inni munazzilu alaykum danaa leen ko wàcceel de yaa ko sàkku danaa ko def waaye maa ngi lay xamal ne fa man yakfur baadu minkum fa inni uazibuhu azaban la uazibuhu ahadan min alalamina waaye wallahi su ma ko wàccee ba ñu weddi ko
danaa leen mbugal moo xam ne musuma koo mbugal kenn ci kaw suuf duhul ñu leen jiitu duhul ñu leen di mujj taabul ja wàcc na ponkalam jën nekk ca jën wuñ wàjji xamut yàq ànd naag lam war a ànd ak lépp ñu teg ko ñu ne nag kenn du ci siise kenn du ca dencal kenn dara ñépp a ci xem bu ko defee ngi dem ba ci kanam ñu am di ko siise ñu ñàkk ña ñu commencé weddi xéewal ak yàlla gi yàlla wàccee mbugal mu rëy ci ñoom soppi leen i golo soppi leen i ay mbaam xuux masax leen lii moo xew maayidatu boobu na ngi tegool ñam ya moo tax ñu tuddee saar wi suratul maayida waaye muy tekki ne yàlla daal ndeke négligé wut sax jamaa daal yi mooy lépp loo xam ne mi ngi fi waaye xamut rooxu maayida bi moo leen représenté comme ni leen suratul hadid weñ la yàlla tuddee na ko saar représenté na leen su ko defee kon xamul lenn lu yàlla négligé ci téeréem bi du animaux yi du maanaam environnement bi du jaww ji du garab yi du mala yi du yent yi xorondong sax yàlla tuddee na ko saar suratul nam li ku ne jàng na ko nga xam ne kon téere bi bàyyiwul dara nit ñi marqué seen histoire ci mbaax xam ñu marqué seen histoire ci mbon mu tuddee leen saar ñi suratul lahab bi nañ koy jàng ñi di ko ci suratul masadin muy abi lahab dafa marqué dundam ci mbon Maryama ñëw marqué dundam ci mbaax comme tubaab yi jëlee rii di ko tuddee ay nit ñu xam histoire rek rii Blaise Diagne ak nangam ak nangam yooyu yëpp yaa ngi koy dégg kon saar waa ngóog lii la làmboo ci ay xatte lii la saar wi làmboo ci ay ayaat lii la saar wi làmboo ci ay kalimaat di ay mu lii la saar wi làmboo ci ay xaraf yàlla lam ca njëkk a digle mooy matal leen pas-pas yépp bu leen baxi benn pas-pas yaa ayyuhal lazina aamanu ñu ne mu ne awfu bil uquudi matal leen pas-pas yi kon bu ne pas-pas yi maarifal ko dugal na mbooleem pas-pas buñ xam kon yow borom entreprise bi may déglu contrat yi nga signé sa waa entreprise bi matal ko li nga wax ne da nga leen koy versel ci wàllu retraite ak ci wàllu seen wàllu santé na mat waaye yow ministre bi li nga signé ak waa ministère ba ñii nga jël leen ñii liggéey journée ñii nga jël leen embauché leen ñii nga signé ak ñoom ay contrat na mat yow gouverneur ca gouvernance ba yow maire ca mairie ba yow président bi ca palais ba yow juge bi ca atte tribunal ba yow iliman ji ca jàkka ja yow chef de quartier ba ca waa quartier ba yow sëriñ ba ci say taalibe bi yow taalibe bi li nga signé ak sëriñ bi ci wirdo yim la jox baxal lii defal lii baal lii defal lii nga ne d'accord naa aw foo bil xuquud kon aw foo bil xuquud daal bàyyiwul benn xeeti pas-pas bu ñuy fas te yàlla fas lu ko rek yàlla dafa ne na mat ba mu ca bàyyi ko lu mu wax mu ne uxillat lakum bahimatul an'ami yàlla moomu daganal na ci yéen bàyyi maay juri kër yi waxut an'am waxut bahima mi ngi mel ni nga ne sawbun minal xasi yére bi de yére la ci yére yi njañ maanaam suwaay yi bahimatul an'am bàyyi ma ci juri kër yi baatab maanaam bahima moo gën a yaatu an'am ndax boo ne woon an'am rek ñeenti juri kër lay tekki xar bëy jëleem nag loolu mooy an'am waaye boo ne bahima nag dugal na mbooleem xeeti bahima yi daganal lekk yëpp bahima dugal na ko moo tax bahima moo gën a yaatu an'am yàlla jël la gën a yaatu daafal ko lañ gën a yaatu ne bahimatul an'am ci aaya ji ci ngay déggee bam ne dagal naa bahimatul an'am ku tardé ba ji jamono xool ci internet bi naan waaw xaj bu nàmp ci xar ndax dagan naa lekk ñii ne xar mu nàmp ci xaj ndax dagan naa lekk ku ma koy laaj dama lay wax tontu bu gàtt ma lay wax ne la xaj booba ndax ba nàmpee ca xar ba tere na koo nekk xaj ba tey xaj la de mu ne waaw ma ne kon daganul lekk ndax xar mi bam nàmpee ca xaj ba jamono ji nga koy rendi xar la am xaj mu ne ba ma koy ren na xar la woon dafa doon meem ak yori ñan ci tànk yaag amee kawar ak xar
ma ne kon rendil bahimatul an'am la yàlla wax kon yàlla bu xasee daganal dara ca cosaan la bu amee sobe bu ñëw gaar ci cosaan loola du tere cosaan la continuer dagan ci cosaan la rek la ñuy wëyal xatte ya kon yow daal yàlla xar la daganal li ngay rendi daal comme xar la ak lu mën a jaar ci lekk ko mbaa mu naan ko mbaa mu nàmp ko waaye comme xar la rek rendi xaj la xaraamal lu mën a jaar ba nekk xaj sa yoon nekku ci comme ba ngay rendi xaj la rek boo xeboo sax ndàmp soowam béy mbaa xar mbaa gëléem waaye taxut mu dagan xaraam na kon nag loola rek mooy xatte ba kon daal comme xar mënta nàmp ci xaj ba mu teree koo nekk xar rendil sa lekk xaj mënta nàmp ci xar ba mu teree koo nekk xaj bu ko lekk bu ko jege yi si def yëpp amul solo waaye fekk ko ne leen lu ne bala nga koo lekk seet fam jaar ba nekk lim nekk ñu bëri dootuñ lekkati lu bëri pom bi bëri na ci loo xam ne cabine fas lañ ko arrosé bëri na ci loo xam ne cabine nit lañ ko arrosé am na ci yoo xam ne foos lañ sotti pompiteer ba naat xaal ja baax jël suqi fas ma sotti ko ca ba tax xaal ja neex nga di ko lekk waaye su fekkoon ne xaal bu ne yàlla dafa lay togg na nga gëstu jiwu wa na nga gëstu fañ ko ji gëstul fa mu màggee kon ñëpp baxi xaal wallahi su fekkoon ne pom bu ne bala nga koo lekk da nga vérifier fi mu jaar ba nekk pom ñu bëri baxi pom orange ya noona mandri ba noona ananas ba noona demeet ba ci mburu mi fëriñ bi buñ la waxoon fa mu jaar ba nekk fëriñ waxuma la nga fekkee fañ koy lekk fañ koy toggee ca tàpp ya dootoo lekkati mburu kon nag yàlla xatalu nit ñi ci lu bëri ku ci xatal yaa xatal sa bopp diina ju yaatoo yaatu la boo ci bëggee noppalu yaatalal yàlla mi ñu ko indil dafa yaatu waaye ba mu ne nag bahimatul an'am mu ne ila ma yutla alaykum lu dul la ñu jàngataloon ci lu xaraam lépp lu xaraam ci xeeti bahima yi ndax bahima moo gën a yaatu an'am moom lépp dagan waaye bahima tekkiwul lépp dagan ya ca xaraam nag soril bul jegee daganut moo tax mu ne ila ma yutla alaykum loolu lan la mu ne xayra muhili saydi te mbir moomu tamit ya nga xam ne dagan na woon a lekk na fekk ba ngeen koy rendi daganu leen woon ak rëbb bu fekk yéen a ngi xarmal moo tax mu ne wa antum xurumun lu ca dagana lekk te fekk na yaa ngi xarmal dem di ko rendi wala nga di ko rëbb ba jàpp ko dafa lay xaraam yow mi xarmal dafay xaraam ku xarmal ni yow mënta rëbb rab woo xam ne ko jug jéeri la ci boppam mënu koo tamit rëbbal koo xamee ne nii dafa xarmal ni moom inna laa yaxkumu maa yurid yàlla de mooy xàtte lim nam benn waaju fasaa mos naa ko nettali dafa ne woon day toppandoor alquran wutal leen ma ñam ñaata weer mu ne juróom benn te tëj ma wutal ma kayit yu doy ak ay big yàlla natt ko mu ne alquran lay toppandoor hubbi rek njëkk a dajal yaa ayyuhal lazina amanu awfu bil uqud ba ci inna laa yaxkumu maa yurid mu xotti kayit yi génn ne man kenn mënuma koo toppandoor aaya ji lu muy gàtt gàtt yàlla xoote na ca ñu ne benn mu ne yaa ayyuhal lazina amanu mu jàllar bi ku timit digle ca ci awfu bil uqud ñeenteel ba mu jàllal bi ku daganal ca ne uhillat lakum bahimatul an'am jàllal bi ku timit xaraamal ca ila ma yutla alaykum xayra muhili saydi ila ma yutla alaykum jàllal bi ku sett ca ci xayra muhili saydi wa antum xurumun jàllal bi ku timit bàqu ca ne inna laa yaxkumu maa yurid lii kenn mënu ko kudul yàlla mi wàcce alquran benn aaya nga woote ca digle ca taganal ca xaraamal ca setti ca bàqu ca juróom benn yëpp ci benn phrase kenn mënu ko kudul yàlla alquran ku ko jéem a toppandoor soof ku ko jéem a toppandoor ñàkk xorom sa wax ja ñàkk xorom demal nga laaj Musaylamatul Kazzab ñu doon jéem a toppandoor wala aadiyaati dabhan fal muuriyaati qadahan fal mughiraati subhan mu ne wala mu jéem a toppandoor wan naafiaati ñoo bokk ay phrase mu ne man yàlla dafa waxoon ne andi leen fukki saar danaa ko def mu ne wan naasiaati lay toppandoor ñu ne ko bindal mu ne wassaariaati sar'an wal xaasidaati hasdan wa taahinaati tahnan ndaw ku ñàkk soof mu ne maa ngi gëj ne mbay mi nit ñi bay la maa ngi gëj ne ngóob mi ñuy góob seen tool yi góob la maa ngi gëj ne bojji mi ñuy bojji seen tool yi bojji la xam nga wax ju ñàkk xorom wax joogi jabar ma ko njëkk a jéppi ne ko toppal fii yaa ñàkk xorom wax ji xale yi sax waxatuñ ko mu ne day toppandoor beneen saar ne yow mbottu mu jigéen mi yow mbottu mu góor mi yaa mbottu mu jigéen mi yéen a ngi nekk ci biir ndox mi rek ci suuf
di sab rek ndox mi féetee leen kaw ban bi féetee leen suuf waaye ndaw wax ji soof moo tax ulamaaw balaaxa di ko ñaawal ne raqiqatun fi lafdiha wal maana ka qawlihi wa taahinaati tahna wax jooju moo jaam kon nag alquran nag ngóog ak fasaaja alquran nag ngóog ak yëkkatiku ga alquran nag ngóog ak fooraay ga ku ko bëgg a toppandoor soof yàlla nag xoote na ci première xoote bi mooy yaay walis na amano aw foo bil uqudi su ma fi del si haatee suba ci waxtu wi danaa la wax ne matal kóllëre mooy mandargaam l'islam diine matal kóllëre la dañoo tabax l'islam muy jëmmi matal kóllëre waaye tamit mandargaam mooy mandargaam nekk xiimaam ba gën a kawe moo tax mu digle ko fii danaa la wax Omar ibn al-As xadis bi mu jëlee woon ci yonent bi ci wàllu matal kóllëre rek la neen la ci xaju waaye dinaa la wax tamit kóllëre yi ñu war a matal yooyu lan la muy xuqóor yeeg seeni anwaa xeet ya dafa bëri xuqóor dafa bëri waxoon naa la ci dara waaye faseeg takk sëy ak yëpp ci xuqóor yi la tam liig ak taxyiir yëpp ak goreel ak gannaawal ak wasiyatoog yëpp ci la bokk waaye loolu boo yàlla bàyyi suba ci waxtu wi laa la koy farañ fànceel insha allahu wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu